dafa am ñaar yoo xam ne dindi ko ci doomu aadama bi xaw naa jafe te jamono jii dafa bari lool tey lor lu bari ñaar yooyu nag mooy cat ak ndoxam siti. cat nag bari nañu ci bari ñoo xam ne ñooy cat seen bopp avant kenn di leen catu. bu dee ndoxam siti bari nañ ñu ci bari ñoo xam ne buñ koy faju diir biñ ko faju ndax danañ bàyyi la koy joxe day sabab ndoxam siti ma ndax danañ ko bàyyi, wala buñ ko dee fajoo tamit buñ ko fajoo bu wér ndax danañ bàyyiwaat la koy joxe. xam nga loolu tamit fu mat a bàyyi xel bu baax a baax ndax mënoo di faju tawat bu noppi di lekkaat la koy jox. bu dee cat bi ñu ci bari ñooy catu seen bopp avant kenn di la catu ndax li ñuy wax catu en ligne, vente en ligne, catu en ligne daa am. ndax nit ki mënoo noo mën a mel wala loo sanc loo mën a def wala looy def lu nekk rek da nga ko def photo wala vidéo nga statut ko wala nga dugal ko Facebook wala TikTok su ko dee ku nekk di wax loolu dafa mat a bàyyi xel. ñaar yooyu nag képp koo xam ne seetlu nga ko ba gis ko ci yow muy cat wala ndoxam siti. bu dee ndoxam siti dànq ci gën a gaaw, xasum dànq moo ci gën a gaaw. moom da nga siy wut ab takk nga jël sa xas mi nga xooj ci lu tolloo 2 litre di ko jël par kaasu café suba bëccëg ngoon. bu dee wàllum cat nag am na lu ci gën a gaaw moom it muy xobi poftan ngay wut 4 xobi poftan. soo noppee nga wut 4 këriñ boole ko ci siwo def ci xorom di ko sangoo lu mu gàtt gàtt semaine bi dee ci def 2 yoon wala 3 yoon di nga tàggoo moom. waaye nag nañu wutee xob yi mooy balaa jant bee fenk wala bu jant bi soowee, waaye doo ko wut ci naaju tàng. soo demee nga nuyu poftan nga na ko naam lay nga wàqtaati poftan nga sotti ci xorom moom koy jëndee tari 3 faatihatul kitaab doo ko dagg 4 xob. boo ñëwee nga def ko noonu ñu la ko waxee. képp ku ko saxal semaine bu nekk 3 yoon wala 2 yoon da ngay moytu yàlla dana tàqalee cat. su dee ndoxam siti mi tamit noonu ñu la wax nga def ko tey moytu la koy joxe yàlla dina la tàqale ak moom. asalaamaaleykum wa rahmatullah.